5M TV Sénégal abonné leen bu ngeen cliquer fii ci abonné ngeen laal cloche bi rek mën a jot lépp loo xam ne day bàyyi ko fii ci 5M TV Sénégal ak 5M TV ñéppay dañ ak réer. asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu mbokk yi nga xam ne yéen a ñuy bàyyi xel ci 5M TV Sénégal ñu ngi leen di nuyu di leen siyaara te di leen baalu àq di leen baal àq dina ñaal jàmm di ko sàkku ci yéen mbokk yi tey nag ñu bëgg a ñëw waxtaan ci benn actualité boo xam ne instant bi mi ngi lëmbe Sénégal instant bi mi ngi daw ci mbooleem réseaux sociaux yi mooy mbirum Imam Ndao mi nga xam ne dañu ko téye woon 2015 dañ koy toppi loo xam ne amul benn njariñ maanaam dañ ko tuumaaloon ci mbirum terroriste ne moom ab terroriste la léegi nag ñi bëgg a ñëw def ci suñu jàngat ci loolu xam naa incha allah dañuy seetaan vidéo Xalaat TV bi mu ci def information yu wér yi mu ci joxe ñu teewlu ko daal dikkaat ci waxtaan wi incha allah. ñu ngi leen di nuyu di leen jaajëfal tey dañu ñëw ci kilifa goo xam ni bésu lundi 26 octobre 2015 ca Ngana Lassane di ab dëkk bu féete ci Kaolack lañ ko fekkoon këram jàppoon ko ci ay conditions yu doy waar ngir nee nañ di ko toppee Imam Alioune Badara Ndao mooy wax. léegi nag bi ma laajee ne ma kon xamoon la fi indi ma ne ko déedéet mu ne ma gendarme yi waxuñ la dara ma ne ko loolu ñu wax xaw ma ko ay problème mu terrorisme lañ may tudd ay problème mu benn association de malfaiteurs lañ may tudd mu ne ma ne ko loolu ci yéen laa ko déggee moo tax xaw ma ko. Imam Ndao nag dossier am bari woon lool coow waaye bu ci yemoon rek ñu ne lu mënul ñàkk la ndax bii moo ne woon gulet mbiru terrorisme ne faax ci débat public bu Sénégal surtout nag ñu ci tudd ay doomi réew mi waaye li mu àndaloon moo bari. benn mooy manipulation lëndëmal xelu askan wi ñaar mooy campagne de désinformation bi nga xam ni mëne woon nañ ko tuuma ak jibal xibaar yu wérul jëmee ci jëmm ji di Imam Alioune Badara Ndao mu meloon ni dañoo bëggoon kut condamné ko laata sax muy jàkkaarloog àttekat yi maanaam jamono jooju yow mii di seetaan bu fekkoon ni média yi rek ngay déglu liñ la wax dong ngay jàpp buñ la laajoon nga ne nañu tëj Imam Ndao ba damm caabi ji tellement que dafa amoon benn campagne bu yéeme bu ñu mëne woon ngir jaxase ko opinion bi moo xam journaux yi revue de presse ak mboolem support d'information. voilà mbokk yi ñoo déggandoo Xalaat TV information yi nga xam ne da ko joxe ci mbirum Imam Ndao mu nekk yoo xam ne yu wér la nag information yu wér ndax moom du joxe lenn loo xam ne wérul lépp lu may joxe rek da ciy indi ay preuve yu leer nañ ñi moo tax damay sawar di teewlu ay vidéo ak ñeneen ñi sawar teewlu ay vidéo ndax moom day wax lu am njariñ loo xam ne dañ bu ñu ko déggee di leen xam ne kat nii mbir mi nii la demee waaw mbir mi nii la demee bokkut ak ay médias yi nga xam ne ñoom dañuy dégg teel na mat dëgg damm na bokkut ñooñ moom day wax loo xam ne dafay wér lool boo ko déggee xam ne kat lii nii la demee nga xam yow mbir mi fu mu féete waaw suñu xalaat ci loolu nag dañuy gis ne loolu ak jaay doole la maanaam fekk nit koo xam ne dafa nekk ci bërëbam di jaamu yàlla nga fekk ko koy tuumaal ne moom ab terroriste la maanaam tuumaal ko ci loo xam ne yëgul tinul yóbbu ko tëj ko téye ko tooñ ko toroxal ko ci koo xam ne kilifa la loolu ñaaw na lool ci Sénégal. waaw léegi moom bu fekkee amoo doole ñi la ëpp doole dina koy jaay te yàlla mu ëpp doole ñëpp te wënnu ko kenn kon nañu xam ne ñuy doxalee suñu réew mi di réewum Sénégal waaw ndax jàpp ni tëj ko ci loo xam ne wala téye ko ci loo xam ne amul benn njëriñ. yaakaar naa moom loolu moom nekkul luy demale am réew kanam ndax atte dangay atte ci loo xam ne lu maam tegu ci aw yoon la maam atte ci dëgg boo atte nga atte ci dëgg waaw bañ a atte ci ay loo xam ne ay parparloo la lu kenn xamul daal ndax loolu nekkul loo xam ne lu baax ci am réew lu baax ci am réew la maanaam nekkul lu baax ci am réew maanaam di fekk ay nit yoo xam ne dañuy woote diine maanaam nekk ci diine di ci def lu ñu man nga xëy indi leen benn problème toroxal leen ci nit ñi bu fekkee dañ ko yàgg a def suñu réew mi di Sénégal duñu mës a jóg ci li ñuy nekk nii maanaam nekk ci wàllum ñàkk ak duñu avancé ndax bu fekkee daal ni ñuy def ni bàyyiwuñu ko yaakaar naa daal loolu duñ ci jóg ndax boo xoolee
koo xam ne dafa nekk ci mbirum diine maanaam di def ay xutba ci jumaa di jàngal alxuraan maanaam di woo nit ñi di leen wax loo xam ne lu dëppoo ak li yonent bi waxoon la nga ñëw xëy ak koy tuumaal dugal ko ci loo xam ne yëgul tinul ba pare téye ko ci biir njabootam nga ko fekk di ko tuumaal loo xam ne amul benn njariñ ba fa dëgg yàlla loolu liñ ko mën a jàppee leen lu dul jaay doole lañ koy jàppee. kon mbokk yi xam naa kon dañuy teewlu sëriñ Ahmadou Rafahi Mbacké mu dikkal ñu ci jaay doole maanaam jaay doole ni mu bonee ci am réew jaay doole koo xam ne danga koo ëpp doole kon boog mën nañoo teewlu sëriñ Ahmadou Rafahi Mbacké mu dikkal ñi ci loolu. su boobaa tooñ tàmbalee am ndax ku am doole da koy wan ay moromam su boobaa nattukaay yóbbu ñëpp a yem ci réew mi tàmbalee ca réew mañ koy defee tàmbalee wàññiku ku am ndey ñu làq ko ku amul ndey ñu làqar ci ko faagaagal ko waaye day waral it mbugalum suñu borom muy wàcc ndax benn yi nga xam ne dañ koy def te jaarut yoon néew doole lay tax kenn du ci ñemee wax ba yàgg musiba moom suy wàcc yàlla du ràññee ka defoon ak ka deful ndax ba ñu waree wax waxuñu woon bokk na ca bekkoor nag fis na ca lool taw boo xam ne du àggale ab nawet waaye bekkoor weesu na loolu bekkoor mooy nit ñi dang-dang yi di liggéey te duñu am dara di wéri di tax duñu xam lu leen dal di faju te duñu wér di ba ñenn ñi bari alal lool seenum xel gën a dalati fit wi fër-fëri xam ne lu fi waay def nit ëllëg bu ko jéggalut danañ taxaw mu ne ko fay ma te fekk foofa bokk yi tudd na yawmul diin ak yawmul xisaab bis boo xam ne lu waay amee nit danga ko fay amul jéggale ndax la nga ko yoral da koy soxal. waaw kay mbokk yi kon ñoo déggandoo sëriñ Ahmadou Rafahi Mbacké kàddu yi nga xam ne da koo yëkkati te mu nekk loo xam ne lu am solo la maanaam jaay doole moom dafay jëmale am réew ginnaaw te li ma gis moom jaay doole laa ko mën a jàppee ndax fekk nit koo xam ne yëgul tinul nga tuumaal ko ci loo xam ne xamu ca dara daal koy toroxal loolu moom jaay doole laa ko jàppee kon nga mbokk yi xam naa di leen jox dig daje beneen insha allah ci beneen vidéo jërë ngeen jëf ci ànd beeg 5M TV Sénégal. te nga aimé vidéo bi partagé ko ak sa xarit yi. bu fekkee nag yaa ngi soog a seetaan suñuy vidéo xamal ni kat ci chaîne bi vidéo am solo rek la ñuy def kon abonné wul gaaw activé cloche bi comme ça vidéo buñ dugal rek da nga am si sa YouTube directement.